dañu am ben njaqare ak ben tiss bo xamne daf ñu bëgg dal té loolu lañu bëgg fank fank avant muy exi ci ñun parce que am nañ fi ñu fi ñew ño xamne ñu fi samp seen ay poto ak di fi def seen critinding pour def lo xamne anarchie la té anarchie bobu ñun mom lañuy bañ terrain footballu xalé yi fi rek lañu déssé gali fi lañuy garé gali ci bir terrain footballu xalé yi té lool nak mëna indi catastrophe bo xamné kèn du xam fuñ koy waxé ji donc dañuy saisir autorité yi pour ñu tél ci jog pour loolu mëna dañ sinon dinañ fi indi affaire bo xamné kèn du xam fuñ koy waxé ji té lool lañuy bañ carnage bu ñëw fi lañuy yégué gal yépp fi dañuy déssé réparation wu ki yoyu contre ñu loolu mais nañu wuti fenen fuñ ko défé fudul fo xamanteni fi la suñu dom yi am fi la suñu rak yi am fi la suñu jarbaadi am ñun suñu walu bop fi lañu am parce que li rek lañ fi déssé comme terrain takki gi jeexna keur mbedd bo dem dafa xat mi ngi fess dal ak ay xalé auto yi di daw boy di xëccio balé ak auto yi fi dal lañu xamni ils sont un peu à l'abri légui nak li ñun duñu nangu kenn diko jël nak parce que ñun suñu walu bop ñun ñi juddo fi magge fi jëluñu fi 1 cm carré donc duñu nangu keneen ñoo jël fi keneen ba paré ñu fi semer anarchie quoi koku mom ça ne passera pas bu sobe yalla waaw légui nak ñuy ñaan les autorités compétentes à ce que ñu jox ci def luñu wara def li ñu arrêté que à temps parce que buñu fekente ni nénu ñu dañuy forcer avec nawetan yi ñu jëm boy jëm aussi jog bu fi nar fi jour ay fitna yo xamanteni mënon nañ ko arrêté tout au début deux derniers jours yi dañu am information comme quoi que dafa am ñu fi ñew samp fi ay borne pour occuper suñu espace bi ni té espace bi du sax problème AIC réveil wala jamono mais problème pikine yépp la parce que domaine public fluvial la bo xamanteni population pikinoise bi dañ ci wara am accès pour def fi sen ay besoin ku bëgg sangu ñew sangu ku bëgg sang saxar ñew sangu saxar mais du lo xamantene ñun dañ ko wara sétan ay nit jugé feulé ñew jël ko occuper ko bayñu ñun ñi nga xamantene ñun ñoo fi dëkk war ko ndëriño surtout motax ñu juk ñun ñëpp amna ay représentant AIC yu fi nekk ci melni AIC jamono ak AIC dégo ñu ngi fi pour représenter ñom sen AIC voilà motax ñu bolo nekk bénn pour xéx li bala mu fi indi lo xamantene ëlëg ak sibir mën nañ ko réccu légui nak bala lolu dañuy lancer appel aux autorités yi nek fi ci nar ñu jéma taxaw ci li parce que ñun biñu défé suñu ay investigation dañ ñu né amul ben autorité bu ko yek ñom ñoo juk de leur propre gré rek ñew pour def fi li indi fi seen ay gal tabax fi seen ay tabax pour occuper ka té lolu nak mom ñun taxaw nañ ci tém duñ ko nangu inshallah man dembu dama don xey ñoo ba ci tali bi am kuma envoyer message ni ma tierno amna ay poto yu ñu samp ci dig bi maire bi la wala est ce que amo ci ay information si la baye auto bi ma don jël ma ñew wacc ci dig bi mais bama ñewé wacc ci dig bi effectivement dama constaté ay poto yu ñu fi samp ci ñent angle yi ay poto ba paré nak jël fi espace bu jéggi dayo bama doxonto touti am kuma fekk fé munima mom si ñooñu la bok mu expliquer ma ni ñom ay pêcheurs lañu donc dañu am ay autorisation dañu am ay kayit yu leen may ñu ñew fi ci boru dig bi pour tabax fi ben salle de rencontre pour les pêcheurs pour napkat yi ak ben station pour jaay essence gal lé nak mu doon affaire bo xamni c'est inacceptable ñun bok doomu pikine comme nuko sama grand frère waxé ñun doomu pikine fi amuñu fi centimètre donc mënu ñu nangu keneen joggé fenen ñew fi nan da fi am centimètre pikine nak ñak nañu ñak fayda bo xamni quartier bu gëna mag ci ndar plus de 100,000 habitants ñu ñak fayda ba sen tak gi pendant la restructuration ñu perte que donc pikine amu ci dara amuñu ci espace vert amuñu ci ay centre de rencontre pour les jeunes yaay deg légui li ñu déssé mom moy boru dex gi té boru dex gi mom mayunu ci kenn mud lal ci deureum parce que fi lay xalé di tagaté sen yaram même budul sax tagat yaram ñun on a droit hein à une vie ci suñu environnement ñu yewu di gis mangrove yi ak jakarlo ak dex gi lolu aussi suñu droit la donc ñun duñu nangu kenn samp fi sax mbar d'ailleurs gal yi dañ leen fi jëlé ndax gal yi pour ñun test la won ñom dañu ñew garé fi sen gal ñu tolérer affaire bi pendant des années tay ñu ñew xal fu ngandé nan dañ kay tabax té d'après les investigations qu'on a fait hier la préfecture la mairie ñom ñep dégager non sen responsabilité nénon joxunu kenn autorisation mu tabax fi donc ñi nga xam ñoo jël initiative tabax fi
ñi ngi leen di lancer appel ci via vidéo yi ñuy def ñun jeune pikine taxaw nañu fi ku fi samp dara fi lu fi way samp danka simple.